abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu jàngat bi nag mbokk yi dañ koy jëme ci benn phénomène bu nga xam ne du fi gan sax yàgg na fi lool waaye xëy na fan yi wala weer yi dafa jëlaat beneen ampleur jëlaat yeneen forme te mooy wàllu émigration irrégulière comme gars yi dañuy bañ ko wax clandestine ñu fekk si leen ci rek waaw lii wane ne jël na yeneen melokaan mooy ñi koy jàngat dañ ciy faral di tudd wàllu féminisation muy lan jigéen ñi nga xam ne kenn daawu leen ci nemmeeku léegi dañ cee sóobu bu baax a baax léeg-léeg sax da ngay gis jigéen joo xam ne day dugg ci géej gi yóbbaale doom ju ndaw joo xam ne day sooga toll ci 2 at wala bu ko rombee la cay tegu du bari ko am ay 3 at ak 4 ak juróom-benn nag at yu ndaw yooyu nga xam ne doom jooju ñi ngi koy dugal ci risque bu rëy rëy boo xam ne léeg-léeg sax bakkanam da cay des te lañ cay jublu rek mooy làqatoo doom ji ngir xëy na suñ àggee au lieu que ñu dëpp leen ñu yërëm leen ngir doom ji am koo xam ne itam day tollu diggante dugg ci géej gi ngir su demee bitim réew mucc fa doom ja am nationalité beneen réew ak yeneen mu mel na nag ku ne di ko jàngat ñii di ko jàngal sous l'angle mystique ñii di ko jàngat sous l'angle économique sous l'angle social sous l'angle culturel juridique kenn ku ne daal na mu xamee rek waaye bi ci gën a yéeme mooy sous l'angle mystique ndax am na ñoo xam ne dañ naan li tax xale yu bari dem ci géej gi dafa am ay rab ay jinne yoo xam ne dañuy soxla deret ñooñu ñooy xiirtal xale yi ci ñuy dem ci mbëkk mi way Barça wala Barsaq wala yoonu Nicaragua bi wala yeneen ak yeneen ñooñu itam dañ leen koy respecteel ndax kenn ku ne ak la mu xam kenn ku ne itam ak lay domenam mu mel na nag buñ koy jàngat moom xam naa ne dama naan responsabilité partagée la waaw bàyyiwul kenn bàyyiwul famille yi bàyyiwul acteur politique yi bàyyiwut société bi daal dans sa globalité kenn ku ne am na ci responsabilité wax dëgg yàlla waaw su dee ci wàllu famille bu njëkk famille nañ ko xamee woon ci wàllu bennoo jàppalante ak dimbalante léegi daanaka bu jeexul la ca des moom bareetul li ñu tuddee dislocation de la cellule familiale famille yi bennoo geeg yërëmante gi daal daanaka léeb bu tàbbi géeg lay bëgg a doon on est dans une société égoïste individualiste et matérialiste kenn ku ne boppam la tal waaw ki nga bokkal ndey ak baay ak tante jeeg oncle beeg frère beeg sœur beeg cousin beeg cousine bi daanaka kenn ku ne boppam la tal xam nga fan yele maa ngi doon dégg benn émission bu nga xam ne waa ji waxtaankatu diine la ndeysaan mu dem ba ñu baax a baax may ko terrain ay doomu ndeyam maanaam ñoo xam ne dañoo bokk ak moom ndey waaye bokkuñu baay ne ko yow ginnaaw am nga terrain te amoo loo ko tabaxe te ñun am nañ luñ tabaxe doo ñu jox terrain bi ñu tabax bu ko defee ñu bokk dëkk moom itam ngir rafetal ngir itam yaakaar ne xëy na lépp benn la comme ñoo bokk jenn ndey ji mu nangu ba ñu tabaxee nu ñu def dañoo fexe ba wëlbati kayit ya jëme ko ci seen bopp daal di koy daal di koy xatal di def ay pexe ngir génne ko moom mi nga xam ne moom moomoon terrain bi te la ca gën a yéeme deal ba
seen yaay génn ci ca nañ ko waxee société bu mel noonu nag kon dimbalante dana fa jafe lool léeg-léeg sax boo amul yaay jële jur moo naan la yow day jur la ndam nekku ci yow day sa dundi gi dee sax moo ko gën xolal diw mee yóbbu na yaayam màkka xolal diw mee tabaxal na yaayam kër xolal diw mee jëndal na yaayam oto yow day yaa ngi fi rek goro yettoo mënoo faste xànc ak moroom ja xolal jooju gàcce soo nekkee ci kër sax nekk taaw ba caat ma gën laa am caat ma daanaka moo lay gën a tekki ca kër ga moom la ñu gën a fulaal moom la ñuy jiital yu baree bari moom lañ ciy diisool yow nag daanaka day sotti rek nga gis mbir ma tegu ca yoon wa nga naan lii moom kañ la fi bu ñu nekkee ci société bu mel noonu nag nga xam ne richesse matérielle rek lañu jiital xoolatuñu richesse intellectuelle wala spirituelle su boobaa nag nit ki bu amul moom danaan man day dama sentir benn inutilité sociale waaw dafay yëg benn inutilité sociale day jàpp ne moom amatul benn njariñ ci société bi su ko defee nag day daal di subir une mort sociale loolu mooy tax nag ñu bëree bëri di dem ci gaal yi ndax gëm nañ ne réew mi tekki mënatu fee am pour mën a am une résurrection sociale bu fekkee réussir na ca tukki ba bu réussirul nag mu subir rek une mort biologique muy dee dëggantaan njaay ngir mën a rëcc nag coow yee gàcce yi bala ñuy wax sax émigration irrégulière nañu lijjanti lii ci biir réew mi muy exode rural xoolal tey dëkku kaw yi ni mu riche ci ay suuf yu nangoo bay nangoo sàmm espace yu yaatu yoo xam ne mën nañ faa def ay ferme agricole mën nañ faa def lu mel ne élevage mën nañ faa def lu mel ne pisciculture waaye ñu gëmloo ndaw ñi ni rek dara nekku fa ñëpp di dem ci capital bi nañu lijjanti loolu te moo ne ñuy dem ci géej gi dañ fay bàyyi suuf si jaar ci yoonu géej gi te moo ne tubaab ba ñuy wutali moom mi ngi ñëw fii di fi wut ay suuf dem leen xool rek ci zone des Niayes ngeen xool ñaata suuf ñoo fa nekk ay espagnol ñëw di ko exploiter wala ay chinois wala yeneeni nationalité da ngay gis koo xam ne sax dëkk ba mu cosaanoo bay la xamoon waaye gëm na ne bay moom yëfi baadoola la kenn mënu cee tekkee mu lijjanti bu tukkee moo ne mbay mi bàyyi woon fii moom lay fekki fële moom lay fekki bitim réew te moo ne ñun ñoo ëpple ay espace Afrique nekk suuf su riche boo xam ne dañuy wax ne li ëpp 40% ci ressources naturelles yu àdduna bi mi ngi ci Afrique xoolal loolu waaye ñu ñuy jiite nag du ma wax benn régime yépp laay wax nu ñuy def jël ay multinationales jox leen entreprise yi gën a mag fii ci réew mi signé tubaab yi ay accord de pêche ñu ñëw yàq suñu géej gi loolu moo tax ñi daan napp te napp mënatu leen a dundal ñoo mujj nekk ay convoyeur yor seeni gaal comme dañuy daw ay kilomètres ci géej gi te duñ mën a gis jën nekk fa ay fan duñu am jën ñu ne léegi bato yi ginnaaw mënuñoo indil xaalis ci jën nañ ci yóbbu ay nit bitim réew di ci gañe xaalis te moo ne day région boo jël am na ay potentiel économique yoo xam ne bu ñu ko exploité woon na mu waree doomi région boobu mën nañoo toog ci gox bi ñu juddoo di fa tekkee waaye day mel ne volonté politique bi moo fi nekkul réew mi daal boo nekkee opposant di wut di nga am programme bu baax di ko wax waaye boo demee ba li ngay wut nga am ko day mel ne bailleur de fonds yeeg institution internationale yeeg yooyu ñoo naan la nga fi waxoon ci programme bu baax boo ko fiy jëfee ñu jële la fi média yi nag kenn demul ñu des xoolal série yi ñuy tegal li ñuy jouer du refléter suñuy réalité socioculturelle matérialisme rek la ñuy gëmloo ak vulgarité ak indécence waaw ba noppi na ma yàlla baal da ngay gis ay acteur wala actrice yu nekk ci yenn série yi na ma yàlla baal buñ ci takkee kenn waaw di muy jouer ci mi nga xam ne actrice la ci série tel ñu takk ko ñu ne jëkkër ja de may na ko 10 millions wala 20 millions ak oto ak kër su ko defee dañuy jàpp ne loolu nag dafa war a nekk règle boo xam ne moo war a dox ci société bi yépp
booy bëgg jigéen sax boo amul yenn am yi boo ko munta may ay nangami million boo waxee sax kenn du la tontu. te nag mbokk yi ay fonctionnaires ñi ngi dem ay fonctionnaires ñi ngi fiy bàyyi seeni poste di dem ci tukki bi ndax dañu gëmul ne seen salaire yi ñuy fayeeku mën na tax ñu réussir selon ñoom ni ñu déggee réussite. léeg-léeg ma dégg nag koo xam ne danaan waaw ku liggéey fii ba mën a dajale 4 millions wala 5 millions yi mu mën a demee Nicaragua wala faneen bu toogoon fii tekki. ma ne leen jeunesse bi seen xel moo dalul ci investir ci réew mi ndax ñu ci bëree bëri dañu gëm ne bu ñu investiree dañuy daanu ndax état bi moo créé wul benn environnement bu propice ci wàllu investissement. beneen bi itam mooy mën nga investir dem ba ca kaw ñu daaneel la. xoolal kaawu ku mel ne Bocar Samba Dièye ak niñ ko def loolu yéen ñëpp yéen a ma ko gën xam. waaw am na benn fonctionnaire ndeysaan dafa retraité benn dimanche dafa xëy di wuti ay chantier yi mu mën a mener baro pour for fa dara mu taseeg benn partenaire am ku muy àndal di liggéey. waa ji ne ko yow tey la dimanche yi doo noppalu mu ne ko bu dee dimanche te awma dépense naka pexe. te moo ne moom moomu di wuti ay chantier yi mu menee baro dalay tuddal ay doomam yoo xam ne ay fonctionnaire lañu yoo xam ne ñoo ko ëpp salaire ca jamono ya muy liggéey gën koo gradé waaye munuñ koo dimbale ndimbal li mu soxla. ndax lan ci misaal moom ba muy liggéey su fekkee da doon fayeeku salaire u 100 000 francs ñoom ñi fayeeku salaire u 500 000 wala lu ko ëpp 100 000 francs ya lam ko mën a loon ñoom seen 500 000 francs yi mënalu leen ko. ndax lan conjoncture yu jafe yi train de vie yu cher yi prix denrée yi nga xam ne saa yu ne day gën a yokku moo tax jamono jii ku am doom ku ne sa fit dalatul yaa ngi mel ne ku toog ci xottu nen. ku amagul doom sax léeg-léeg da ngay analyser société bi ba si ak nga naan fii ndax jur fi doom jarati na ko créer fi famille ndax jarati na ko fi ndax mën nga fee jur doom mu màgg yëf yi gën a pire su boobaa danaan ki ma indi ci àdduna day tooñ na ma. lu jara bàyyi xel la ndax yëf yi nag gisaguma ñu jaar ci yoon wi tax mu jëm ginnaaw de gisaguma ko. solution am na waaye dañ ne ko fi ñu ko di seetaan. ñu société lañ war a refondé waat redressé waat ko delluwaat ci jikkoy maam yi. jaa ngeen jëf wasalaam.